féliciter sénégalais yi di féliciter africains yi parce que nag nee nañu ba Jolof maree naan buuna ba di teen waa Jolof di ca naan mais nag tey bi Afrique maree naan nag nag sa dëgg-dëgg nag Sénégal ba nu teen nag waa Afrique di ca naan waa Afrique naan nanu Mali naan nanu Guinée-Bissau naan nanu Mauritanie Gambie mi nga xam ne disqualifié la sax naan na ci ndox mi tey l'honneur Afrique la Afrique c'est l'honneur féliciter sénégalais yi di féliciter africains yi parce que nag nee nañu ba Jolof maree naan buuna ba di teen waa Jolof di ca naan mais nag tey bi Afrique maree naan nag nag sa dëgg-dëgg nag Sénégal ba nu teen nag waa Afrique di ca naan waa Afrique naan nanu Mali naan nanu Guinée-Bissau naan nanu Mauritanie Gambie mi nga xam ne disqualifié la sax naan na ci ndox mi tey l'honneur Afrique la Afrique c'est l'honneur féliciter sénégalais yi di féliciter africains yi parce que nag nee nañu ba Jolof maree naan buuna ba di teen waa Jolof di ca naan mais nag tey bi Afrique maree naan nag nag sa dëgg-dëgg nag Sénégal ba nu teen nag waa Afrique di ca naan waa Afrique naan nanu Mali naan nanu Guinée-Bissau naan nanu Mauritanie Gambie mi nga xam ne disqualifié la sax naan na ci ndox mi tey l'honneur Afrique la Afrique c'est l'honneur féliciter sénégalais yi di féliciter africains yi parce que nag nee nañu ba Jolof maree naan buuna ba di teen waa Jolof di ca naan mais nag tey bi Afrique maree naan nag nag sa dëgg-dëgg nag Sénégal ba nu teen nag waa Afrique di ca naan waa Afrique naan nanu Mali naan nanu Guinée-Bissau naan nanu Mauritanie Gambie mi nga xam ne disqualifié la sax naan na ci ndox mi tey l'honneur Afrique la Afrique c'est l'honneur